أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yépp ñoo ngi leen di nuyu te ñoo ngi nuyu mboolem koo xam ne suñu kàddu mi ngi lay jot nga di ab jullit nekk ci réew mi mbaa nga nekk ci bitim réew ñoo ngi leen di jox ñaan goo xam ne ba yonent yàlla Muusa taxawee ci kanam Firawna loolu la ñaanoon yàlla musal ko ci Firawna ak i soldaaram ba yàlla jéggil ko baaru xalsuum rabal Firawna ak soldaaram ya képp koo xam ne kii danga dëkk ak buur ba di ab notaakom bu mel ni Firawna te nga bëgg a mucc ci ayam mucc ci ay soldaaram ak mbooleem doole ji mu am te yaakaar koo jaay ab julit nga xam ne wir ne te wóor ne buur bii su naroon a jëm ci yow ak pexe balaa egsi yàlla sàkkal ko pexe maa ngi leen di jàngal ñaan gi nga xam ne moom la yonent yàlla Muusa ñaanoon yàlla bam nangul ko ci Firawna ba tàbbal ko baaru xalsuum moo fi soldaaram ñaan gi nii la allahumma badi as-samawati wal ardina allahumma badi as-samawati wal ardina ñaari yoon sal jalali wal ikram nawasi ibadika bayna yadayka fa inna fir'auna wa jami'a ahla as-samawati wa ahla al-ardina wa ma baynahuma abiduka nawasi'in biyadika wa anta tasrifu al-quluba aysu shi'ta allahumma inni a'udhu bi khayrika min sharrihi wa as'aluka bi khayrika min khayrihi astajaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha khayruka kun lana jaran min fir'auna wa junudihi. loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom la yonent yàlla Muusa doon ñaan ca jamonoy Firawna ba yàlla musal ko ci Firawna ki soldaaram labal Firawna labal soldaare musal Muusa ak ñamu àndal ñaan googu bépp buur boo xam ne ragal nga ci moom aw ay nga ñaan ko te fépp foo xam ne turu Firawna Muusa waxoon na ko fa nga wax fa turu buur boobee balaa yàgg buur ba dana mujj ak ki soldaaram fa Firawna mujj yow nga mujj fa Muusa mujj masalan buur bu tudd Duudu Sekk di not nit ñi di jaay doole nga bëgg a mucc ci moom da ngay wax ne allahumma badi as-samawati wal ardina allahumma badi as-samawati wal ardina zal jalali wal ikram nawasil ibadi bayna yadayka fa inna Duudu Sekk wa jami'a ahli samawati wa ahli al-ardina wa ma baynahuma abiduka nawasi'in biyadika wa anta tasrifu al-quluba aysu shi'ta allahumma inni a'udhu bika bi khayrika min sharrihi wa as'aluka bi khayrika min khayrihi astajaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghayruka kun lana jaran min Duudu Sekk wa junudihi. noonu nga koy ñaane bu dee buur ba Duudu Sekk la tudd nga ñaan ko tudd Duudu Sekk bu tuddee neneen nit nga ñaan ko tudd fa turu kooka rek loolu moom bépp buur buy note nga bëgg a mucc ci ayam saa yoo xëyee julli ñaan ko soo gontee julli ñaan ko
daa mucc ci ayam mbaa nga daa di taxaw tiim ak jaatam ma waxaat ko mu gën a leer yonent yàlla Muusa ba ko yàlla yónnee ca Firawna mu ànd ak Aaruna te mu ne leen is aba ila Firawna innahu taxa ba ñuy dem yàlla dafa jàngal Muusa ak ñaan ne ko Firawna dey buur bu dëjërlu la bu dëgër bopp la waaye boo saxee ci ñaan gi boo jàkkaarloog moom del ñaan gi soo jàkkaarloo wut ak moom it bis bu nekk soo xëyee ñaanal ñaan gi su ngoonee nga ñaan gi soo ko defee da nga mucc ci Firawna mucc ci ayam ñaan gi mooy lan allahumma badi as-samawati wal ardina allahumma badi as-samawati wal ardina sal jalali wal ikram nawasil ibadi bayna yadayka fa inna fir'auna wa jami'a ahli samawati wa ahli al-ardina wa ma baynahuma abiduka nawasi in biyadika wa anta tasrifu al-quluba haythu shi'ta allahumma inni a'udhu bi khayrika min sharrihi wa as'aluka bi khayrika min khayrihi asa jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha khayruka kun lana jaran min fir'auna wa junudihi. noonu la ko yàlla jàngale woon yonent yàlla Muusa mu ñaan ko yàlla alak Firawna ki soldaaram bépp buur boo xam ne buur buy note la ab julit bëgg a mucc ci moom na sax ci ñaan gi soo ko saxalee yàlla dana alak buur ba kenn ku nekk na ci sax suba ak ngoon ci képp koo ragal te muy borom palak ndombok tànk te di koo xam ne yaakaar nga ne kii aw ayam mën naa jóge ci moom yow ci yow nga di ko ñaane nii di tudd aw turam fépp fu ñaan gi tudde Firawna bu dee Duudu Sekk la buur ba tudd Duudu Sekk nga fay wax bu dee ni Paate Jaw la buur ba tudd Paate Jaw nga fay wax waaw allahumma badi as-samawati wal ardina allahumma badi as-samawati wal ardina sal jalali wal ikram nawasil ibadi bayna yadayka fa inna Duudu Sekk wa jami'a ahli as-samawati wa ahli al-ardina wa ma baynahuma abiduka nawasi in biyadika wa anta tasrifu al-quluba aysu shi'ta allahumma inni a'udhu bi khayrika min sharrihi wa as'aluka bi khayrika min khayrihi asa jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghayruka kun lana jaran min Duudu Sekk wa junudihi. noonu ngay ñaane ñaan gi su fekkente ni buur ba daa tudd Duudu Sekk insha allah buur bu ñu man ko di ko ñaanal te mu dim nota kon léegi mu ne nir mbaa ñu taxaw ci jaatam. loolu mooy ñaanu yonent yàlla Muusa gi mu ñaanaloon gi mu doon ñaanal Firawna ba yàlla labal ko ci baaru xalsuum xañ ko nguuram. xëy na gànnaay yu demee nii sax nit ñi duñ ko bëgg ñu koy tasaare ñaare waaye nag maanaam mënoo koo ñaanal nit mu dal ko te fekk tooñu la. am na saar wu nekk ci alxuraan soriwul dara bépp buur buy notee bu la tooñee ba nga am sa xol naqari ci moom soo toogee jàngal ko fukki junneeg ñaar ñu jaale ko léegi munu ko réye am paxe wala mu réye ko maqaama ba duñ ko jaale waaye nag alxuraan ak li muy ànd ak gànnaay yooyu yëpp mënoo cee rey ku la tooñul mënoo cee ñaan yàlla ku la tooñul ndax yàlla dafa wax ne yonent bi dafa ne ittaqu da'watal mazlum
fa innahu laysa baynaha wa bayna llahi hijab. yàlla yonent bi dafa wax ne moytu leen ma ñaan ak ku ñu tooñ ndax ñaan ak ku ñu tooñ kat digganteem ak yàlla amul kiiraay. yàlla nee na ab yéefar sax boo ko tooñoon xelam dem ci yàlla mu ñaan yàlla da koy wax ne la ansurannaka walaw ba'da inin, dinaa la dimbali dinaa la jàppale donte ab diir la. ñaan yàlla bu ko kenn xeeb. maa ngi leen di fàttali ba fu si def waxee ne Saddam Hussein nii Saddam Hussein naa booba dama ne ñaan ak maam desi Saddam Hussein de yàlla na jig Saddam, waaye Saddam dañ koo sullee ci biir pax takk buum ci baat bi Saddam tal ko mu dee. maam Abdou sax fekkewu ko naam, waaye ñaan googa bañ koy ñaan maa ngi koy dégg. jullit ñi sax leen ci ñaan te bañ a yàkkamti. ñaan dana tax nga mucc ci say noon, ñaan dana tax yàlla riposte ci sa kaw ay noon. dama ne am na wenn saar wu jege ci biir alquran, saar woowu bu la nit tooñee te mënoo koo jéggal, mbaa nit koo xam ne nar na laa lor nar laa alak te xamoo ne def ba mucc ci moom, jàppal ba sell julli ñaari rakka toog jàng saar wi fukki junni ak ñaar moo xam nga jàng ko benn yoon, moo xam nga di ko nga séddale ko di ko def par junni par bis ba muy fukki fan ak ñaar, moo xam mbooloo ñoo dajaloo jël kurus ñaan ko fukki junni ak ñaar. nota kon buy jaay doole di tooñ jullit ñi, bu ko jullit ñi defee danañ jàpp ci jaatam fekk ñoom soli nañu ko. wallazi laa ilaha illa huwa, mag ñi xam nañ li ma wax. saara ngi ci alxuraan woo xam ne foo ko jàngale noonu fukki junni ak ñaar da nga jàpp ci jaatam dem soli ko.